rek ci li ñuy gis ci ay message lan lañ ci jàpp mais daanaka lépp wax ngeen ko parce que loolu dafa mel ni dafay nekk en adéquation rek ak philosophie laayeen même si ni ñuy soloo lu weex yi ñuy soloo parce que mu nekk julli mu nekk gëm kii appel lu mënti doon ñoom ñëpp dañuy solo lu weex toog ci suuf donc loolu rek mooy démocratie bi mooy li nga xam ne nii ñun ñëpp benn lañ donc si laayeen yi tamit bokk nañ si ñi si gën a yaru bokk nañ si ñi si gën a effacé wu su may wax effacé wu mooy c'est-à-dire nekkuñu nit ñoo xam ne nii dañuy imposer seen présence mais koo ci teewal mu wax wala soo demee ci seen foire yi wala ci seen appel yi da ngay yéemu da ngay ni non xam-xam bu mel nii da ngay ni lii man xaw ma ni woon am na donc soo gëstoo rek da ngay xam ni fii xam-xam mu ngi fi gëm-gëm mu ngi fi mu ànd ak discipline mu ànd ak dégg ndigal ak ci luñ leen di gis ci ñuy def naka su dul noonu donte que ni bari kenn def ko sax mais ñoom particulièrement dañoo am spécificité boo xam ne ni discipline bi ak li ci gën a frappant mooy le fait que amul xàjj ak seen amul xàjj ak seen gënu yàkkum dinakum wali din bi may wax souvent foofu da nga ko fay gis que ni ñoom gëm nañ li ñu gëm fonk nañ li ñu gëm mais kenn ku si nekk gëmle nañ la nga gëm fonkle nañ la nga gëm bàyyee nañ la ca la nga nekk donc souvent duñu ay nit yoo xam ne nii da nga leen di gis ñuy fees wala ñuy wax maa gën kii ci loo woote buñ la ca fekkee dañ la cay jàppale donc mu nekkoon philosophie mu nekk toujours philosophie bu baax xalif bi fi génn aussi biral ko ci anam yu gën a rafet parce que dañuy daan dégg bu appel amaan discours bi muy daan def xam nga ndaje ya ak la mu nga xam ne ni moom la doon dénk ndaw ñi donc vraiment moo tax bi mu génnee àdduna mu doon lu triste ci ñun mais également mu doon loo xam ne ni jàpp nañ buñ sukkandikoo ci ay waxtaanam dinañ ci gën a mën a jàng lu gën a bëri surtout ñun ndaw ñi parce que ressource la parce que xam-xam la parce que am na si lu bëri lu nga xam ne ni jàpp naa ni buñ ko gënee gëstu surtout dinañ ci gën a am lu leer dañ ci gën a xam ni moom li feeñ sax gëm naa ni li feeñul moo ko ëpp. Alors Philippe daanaka am doom tudde ko doomu aadama doon na loo xamante ne nii lu ñu cosaanoo la ci réewum Sénégal waaye moom foyer religieux yi la si taamu woon fexe kër gu nekk moom fu turandoo loolu lu ñu si mën a jàng ci Sénégal balaa ñuy wax wàllum diine yaakaar naa dafa nite parce que nitewul du am gis-gis yooyu mooy nite te dafa am solo pour ñu wax fédération un fédérateur il faut qu'il foog mu sukkandiku ci différence te foog nga xam njëriñu différence disons diversité déjà même la différence nga nangu ne lu ñuul am na lu weex am na maintenant su ñu yeggee ci diversité dans nos cultures xam nañu ne ku nekk yàlla daf ko bindee à part te suñu xalif bi dellu fa yàlla moom dafa nànd loolu mu jéem a tibb ci ku nekk lu koy may mu gën a jege yàlla je pense que lu am solo la loolu yaakaar naa ku dem ba tuddee nit par exemple mënoon na ko def ci tarixam mais mu dem fépp mu jële fa dara mu joxe fa tur yaakaar naa lu am solo la fédérateur léegi ci différence boobu ak diversité bi yaakaar naa luñ ci mën a jàngat mooy lan mooy dañu war a dellu si ci l'éducation à la différence Sénégal léegi suñu xoolee ci comportement xale yi comportement ndaw yi damay tàmm di wax ne l'individualisme kër yi ñoo ngi leen di ber te ni ñuy beree kër yi la xol yi di beru te xol yi suñu beru nit ki dañuy fësal identité am et identité am tem dañu ne yow da nga wuute ñun bokkuñu te seetlu naa ko ci ay xale yi waxtaan nañu mais ñu bëri dañ leen ne sama yaay dafa ne nit ku tudd nii nit ku sol yi du ma wax ak moom te ci njaboot lay commencé ou bien soo gisee benn signe nga ne ñii ay yiifar lañu loolu ci éducation à la différence nañu jàngal xale yi ci kër yi ne man chrétien la mais keneen am na droit nekk leneen man musulman la keneen am na droit nekk leneen man médecin la keneen am na droit nekk leneen loolu yaakaar naa war nañ ko fësal jàngale ko ci kër yi jàngale ko ci école yi te ñu fësal ko ba mu am solo mënuma jeexal poñ bi te tudduma benn livre bu Pape François bind mu paraître en 2020 mu tuddee ko Fratelli Tutti le titre est en italien tous frères nous sommes tous frères François d'Assise moo ko wax
mooy suñu xoolee sax moom ci assise foofu dañu dajale ay kilifa diine yu bëri pour wone ne ca aadama la ñu bokk ca aadama la ñu bokk waruñu bàyyi suñu religion yi ñu créer différence dañu war a utiliser suñu religion yi pour ñu gën a fédérer nit ñi yaakaar naa loolu lu am solo la te maa ngi invité ñëpp vraiment ku da ngeen di taper sur internet Fratelli Tutti yaakaar naa livre bu am solo la te voilà mën nañu si valeurs yi nga xam ni Baye Abdoulaye Thiaw jàngale na voilà loolu jërëjëf alors balaa ñuy sori parce que ku nekk xam na ni li nga wax léegi lu am solo la parce que moom mandargaal na ko ci ay jamono bi fi Pape Jean-Paul II ñëwee mandargaal na ko loolu daañu si dikk léegi leneen tamit li war a junj sànq mandargaal na ko ndax tant mu daan ne balaa ñu faa yëkki wenn way daañu dem si këru diine gu ne way bàkk kër diine ga ba noppi soo ko dellusee ci way yi nga xamante ne mooy wayu laayeen yi je pense que loolu ay valeur la yoo xamante ne nii comme ni nga ko waxee dina am solo ci kanam tuuti ñu dellusiwaat si bu soobee suñu borom dañuy fekki kenn ci ñi amum njàng ci réewum Sénégal rawatina ci wàllu éducation muy Daouda Ndiaye di docteur en sciences de l'éducation waaye tamit du juriste moom it amu tiis ci demub Chérif Baye Abdoulaye Thiaw Laye gi waaye tamit am lu mu si jot a jàng ci ay valeurs yoo xam ni xëy na bu ñu ko mettre en avant dina njëriñ